amis, c'est Rita Paradis Massay Balago Farmaren qui est là parmi nous. Tey nag damay wax ak ñi nga xamante ne rek boo nee ku moom xar mi rek ñu daal di bàyyi buum bi nee naa la wax bu jugee rek jàngal la ca rafet rek nga jël ko la ca bon nga daal di koy bàyyi sànni ndax waxoon naa fi ne bàyyi leen di toog ci buntu kër yi mu am ñoo xamante ne ñu ngi commencé di diingat ak ñi may woo téléphone di may wax nee naa la wax bu ko nit ka waxee ba pare bul jël wax ja ne yaa ko moom cela veut dire que yow da ngay def loolu jëlal wax ja nga daal di jàngee la ca baax rek la ca bon rek nga daal di koy jël rek daal di koy sànni ndax nee naa Sénégal dañu war a développer te am jikko yu baax te rafet ndax boo demee France wala nga dem États-Unis da ngay doxal nañuy doxalee doo toog ci buntu kër doo saw ci buntu kër te doo dem ci buntu kër jàmbur di fa teg mbalit wala nga fay def yenn yi kon dama ne nañu rafetal jikko yi te jéem a changé moo gën di diingat ñi nga xamante ne dañ fi nekk rek di joxe ay message ak di jàllale ay message ndax nee naa la wax bu jugee rek jàngal la ca baax la ca bon rek nga daal di koy jël teg ko ne ndax c'est pas que ñun dañuy wax ka ñun ñoo baax mais du question ñun ñoo baax waaye dañu nekk ay nit yoo xamante ne yàlla moo ñu def rek ñu daal di nekk ay nitu waxkat nit yoo xam ne dañuy joxe ay message nag bu jógee da ngay jël la ca baax rek nga jàng ca mais la ca bon rek nga daal di koy jël rek daal di koy sànni waaye bu ñu ne rek ku moom xar mi rek nga daal di bàyyi buum ba day mel ni yow nit ki li muy wax yow loolu ngay def te nee naa la wax saa yu la méttee rek ba nga yëg ko rek kon yow wax jooju noonu da ngay def loolu moo tax mu metti la waaye bu fekkee da nga koy def rek war nga mën a changer daal nga daal di jëlaat rek daal di jël jikko ju baax rek ndax nee naa la jikko ju baax foo dem da nga koy yóbbaale te foo dem da lay topp waaye nee naa la jikko ju bon foo ko yóbbu bu baaxul itam dañ naan la sa jikko ji nga yor baaxul kon dama ne nañu rafetalaat jikko yi te tegu rek ci yoon bu baax ndax fii kenn motul te l'une ne parfaite te nee naa leen kenn parfaitul waaye nee naa leen bu wax jugatee rek jàngee leen ca la ca baax rek la ca bon rek ngeen daal di koy jël rek daal di koy teg ne I love you so much